sama gaay yi mbaa yéen a ngi waaj gàmmuk Tiwaawan benn waay newoon na ma Ibrahima Sakho bàyyil bu ñu nee gàmmu nga naan Tiwaawan moomunu gàmm yonent bi ñëpp a ko bokk ñëppay gàmm ma ni ko wax nga dëgg ndax njool màkk kenn mënu kee siis géej la yàllaa ko ni woon wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina yow njool màkk maa la yónni ci àddina ngir nga yërmande ci sama jaam ñi waaye gaay képp koo xamante ni walliwu nga mbaa ngay xutbu samaan mbaa ngay ndanjaamba mbaa ngay ku yàlla baaxal jël nga ràcc sa tànk jël sa xalima bind ci rasulillahi gars yi ñi nga xamante ni bu ñuy way sax dañuy def guitare trompette mbaa ñu def sabar waaye tagg nañu rasulillahi waykat ba newoon na loo neex baat mën a way te wayoo yonen way wa deena ka nga way nil na ne way wa deena gars yi bu ñu nee gàmmu nag xel yi du dem Makka du dem Medina xel yépp ay dem ci Cheikh Seydil Hadji Malick xam nga lu tax balaa Maodo di ñëw ku ne bind na ci rasulillahi ñii bind nañ ca juddu ga sonn bàyyi ñii bind ca saaba ya sonn bàyyi ñii bind ci njaboot ga sonn bàyyi ñii topp wàllu ndeyam sonn bàyyi ñii bind topp wàllu baayam teg seeni xalima sonn bàyyi waaye Sénégal ay bu ngeen xamoon Cheikh Seydil Hadji Malick keroog ba Maodo ràccee tànk ba ne yéen ñi nga xamante ne xam rasulillahi rek a leen tax a jug bu ngeen nàkkee gànnaar ñëw leen bu ngeen nekkee fu ne ci àddina ñëw leen ñi ne woon Sénégal bu leen dem fenn di ko xool ndax indiya hasdafun biha duratul ëhla min al jalami li ne ci sama dënn bi man Cheikh Seydil Hadji Malick ma xam ko rasulillahi waxuma jinne waxuma malaaka waxuma nit waaye jant weeg weer waka daan tiim sax xamuñu ko ñu ne Hadji Malick Maodo lan ngay wax ci rasulillahi ku ne wax na ko lu ne Hadji Malick ne way no is aradallahu nashatana habana min nourihi noora nabil alami ba ma ko toppee yàgg na ba ma ko xamee yàgg na boobu kenn topp ko ñu ne ko Hadji Malick lan ngay wax mu ne dama koy jël ca leer ya topp naa rasulillahi ba mu nekkee leer di xotti géeju kiiraayu leer yi moom rasulillahi géeju kiiraay bu ne rasulillahi xam naa ñaata junniy at la ko traversé ñu ne Hadji Malick ndax fa ngay yem